allo Koura na nga def ça va bon xaw ma yaay Fatou dara ba ci position mais li ma lay wax de moo di coow li lu mu bëri Macky Sall ngay gàcceel ci affaire Adji Sarr bi ak mu génne Sénégal xaw ma nag loo ci xam mais nag ak allez-y yoon waa ngi noonu lu neex ngeen wax man day sama yoon new ci wax dëgg yàlla li ma doon natal def naa ko te fuñ ma oo nag man la ma ci dox dinaa ko ci wax man mu ma taxaw ci devant le Sénégal ni Macky Sall moo ma demandé Adji Sarr génn dëkk bi te Ousmane Sonko ump ko leneen lu ngeen ci wax nag Macky Sall ngeen di gàcceel mais boo ngeen tàggoo ko nag bala ngeen a wax allez merci bien ma chère et bon courage. Madiambal ça va man de yàlla xam na ni jóguma pour gàcceel kenn jóguma pour gàcceel kenn muy Macky Sall muy yow muy Yafato muy Adji Sarr gàcce buy am man mi maa ci am gàcce man te yow fekkee nga lépp bu gàcce de am man mi maa ci am gàcce ndax Adji Sarr portul plainte Sonko man gàcce la ci man 80 et quelques personnes ñoo dee 80 Yafatou li ma merloo mooy daf ma tontu ne ma lu tax mu koy porte plainte su ma Yafatou ne woon kuréel lii kat ak lii moo tax mais dafa ne ma lu tax Adji Sarr di porte plainte Sonko du ko mës a porte plainte lii la ma Yafatou wax dañoo xeex nag ba sonn Macky Sall génnewu ko woo man sama yoon nekkul ci loolu Adji Sarr dama koy always défendre mais nag ñun duñ ci topp di ci xeex boobu ba léegi ñu xëy rek Yafatou ne ma suul leen lépp mu suulu te xamuñu nu ñu demee ñun suñu xam-xam ëpp na loolu ñun duñu mës a gàcceel Macky Sall duñu mës a wax Macky Sall lu ñaaw Macky Sall bu génnee Adji Sarr toroxtaange Adji Sarr biir Sénégal moo tax mu génnee ko bu fekkee am na laa wax bu fekkee am na loolu laa wax mais gàcceel Macky Sall kooku du Coura Macky mi kooku du Coura Macky man li may wax ak gàcceel Macky Sall bokkut waaw kay li may laaj ak gàcceel Macky bokkut wala gàcceel yow wala gàcceel kenn barke Alxuraanul Karim li ma Yafatou tontu moo tax ma mel ni gaynde ci kawam waaw kay ndax daf ma fekk si ci xeex bi man Yafatou daf ma fekk ci xeex bi laa wax waaye nañ doxal rek garaaw nañ dem. waa Madiambal na nga def honorable ça va yaa ngi si jàmm sama rab xam nga lan la bañ ci àddina ku may waxal dama koy wax ma woo la nga déglu sama message ba pare tontu woo loolu disrespect la full I don't like that benn dafa am lu ma la bëggoon a laaj rek man affaire Adji Sarr bu Sonko ñëwee ba dem ci lay toj jàng yi barki Alaaji Malik li ci xew yëpp dinaa ko génne teg ko ci taabal bi Yafatou li muy def li Yafatou bu Adji Sarr ñëwul ci mars bi Madiambal Diagne non dama koy dogote Yafatou Diagne man Coura man Coura Macky Adji Sarr portul plainte ñëwul ci mars bi ñuy def jàkkaarloog Ousmane Sonko Madiambal Diagne man maay wax man mani Yafatou xolal xaley activiste yi laaj xeex boobu ba léegi depuis ba Adji Sarr amee problème ba léegi neex na tey nag mu am beneen Coura Macky neex na tey keneen mën a remplacer Me Alaaji Diouf ba aji di génn dëkk bi waxuñu ko Me Alaaji Diouf te ba ñuy xeex ñun Yafatou nekk fa woon te xam naa lépp toj naa yëf yi xam naa ni mu demee lijjanti naa lépp man xam naa lépp man Coura waxaguma dara nag aji bu ñëw laa wax ci mars bi plaintul mais ma toj jàngi ndax xam naa dil bi ni mu demee li tax mu génn xam naa dil bi xam naa ko de te nag Yafatou na préparé nag man lay jàkkaar lool
te lu ma wax duma ci dellu te xam naa ni mu demee lijjanti naa ko ba xam ko waaw kay na aji bañ a ñëw mu koy téye comme ni bañuy mars fale ñu jàpp doomu aadama yi mars bi Genève aji lañ ko bëggoon defal yaa faatu na aji bul dem ñu soppi ko defal ko ñu baax ñi ñu dugal ci kaso bi ma ne Sonko bu tëddee woon doomu yaa faatu ak ni ma xamee yaa faatu ak li ma dégg ci yaa faatu ndax yaa faatu mooy dem Maroc googu toog lekk ba ni guux yaa faatu dina fekk aji toog rek mu jël ko yóbbu ko ak ci sama intelligent man yaa faatu laa wax ndax dina fekk aji toog rek mu woola ma jambal jaañ lijjanti naa lépp xam naa lépp nu mu demee naa ko teg ci taabal bi de barki yonent bi aji moom yéena ko jiw bu France boo leen yeboo wax ko mu xeex ndax aji mooma ni yaa faatu nee na ma mook ma jambal jaañ porte nañu plainte ma ne ko aji doo indi xeex bu rëy bii Sénégal ñu indi la sànni la rek mu jeex munul ne bakkan yi dee pour yow ak Sonko dafa bari ñun ñii ñu saaga ci sunu ndey wax ñu lu ne depuis jour bi nga jiiñee Sonko ba léegi bàyyiwuma man kura maa amoon fitu génn naan maa yaayu Adji Sarr def sama fuddan bu rafet fu yaa faatu ne woon bay xëccoog man naan ma lu tax Sonko Adji Sarr di porte plainte Sonko soo bëggul yow ma jambal jaañ ma toj réew mi génnee secret bi yaa faatu na ni aji gaawal porte plainte wala mu ne ko demal ca marché ba jàkkaarloo ko Ousmane Sonko ñaar rek laa ko wax na porte plainte wala mu jàkkaarloo ko Ousmane defu ko barki yok billahi yaa faatu dootul jar dara ci Sénégal ak képp ku ci laal képp ku laal ci xaalis bi danaa la tojal ci man ci digg Dakaaru te lu ma wax duma ca dellu maa ngi lay sant nag man su ma la yónnee message boo ko dégloo ba pare boo ma bindal sax ni ma dégg naa la moo gën a rafet da nga jàng ma jambal jaañ doon do daat ku intelligent boo dégloo yëfu jàmbur da nga koy bind wala nga defal ko ok wala nga ne ko dinaa la rappelé ne nga ma dinaa la rappelé te musoo ma rappelé ma jambal that's not nice